mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci suñu chaîne YouTube Mouride Vision rawat na ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci tomb bi di xadiisu bés bi ñu war a dikk ci sunu fukkeelu xadiis di ci ànd ak sëriñ Abdul Xuddus ibnu sëriñ Abdurahman bismillah. ñu dikk ci naafila tey gi, naafila guddi fukkeel gi ak benn, ñeenti rakan lay doon. Rakan bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon, inna anzalnaahu juróom-ñaar, kaafiruuna juróom-ñaar, lixlaas yi tamit juróom-ñaar. am na solo lool yi tamit te bëri na yool. ñu dikk ci xadis bi nga xamante ni moom lañ war a dikk tey muy sunu fukkeelu xadis, ñu ci ànd ak sëriñ Abdul Xuddus ibnu sëriñ Abdurahman. bismillah. sëriñ Abdul Xuddus. bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi gannaaw nuyoo beeg siyaar bi ñu ñëw ci xadiisu fukkeel. wa an abi said alxudri radiallahu anhu qaala wax na rasulullahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, kayfa naxamu naka lay xewu wa saaxibul xarmi te boroom bëft ba, xajal taxama sex na alxarna bëft ba, wastamaata muy diglu al ibna ndigal, mata yu umar saa yoo xamee ne def na ko digal bil naq ci wal fayan foo ko tamit wal. faka anna dalika daa mel na loolu saqula diis na ala ashaabi rasulillahi ci saxaaba yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. fa qaala te wax lahum ñeel leen xoolu wax leen xasbuna doy nañu allahu yàlla, wa ni'mati amul moroom alwakiilu yàlla min wakiilu. rawaahu tirmidi wa qaala xadiisun xasan. abu saïd alxudri yàlla na ko yàlla doolee gërëm moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne, man de xaw ma nu may bànneexoo ci àdduna di ca xuus di ca bànneexu rek te maa ngi jàkkaarloog Israfil, malaaka mi nga xam ne moom la yàlla dénk bëft bi bu àdduna dee tukki ak bu ñuy dekkiwaat. Israfil moom maa ngi jàkkaarloog moom mu seex bëft bi di diglu ndigalul yàlla, nga xam ne yàlla ne ko walal mu wal rek àdduna tukki bis penc ci ñëw. loolu moo tax kon man xaw ma naka laay xeewoo ci àdduna di ca bànneexu. mel na bi mu waxee loolu nag la waxee woo daa diis lool ci saxaaba yi, ñoom tiitaange. mu ne leen wax leen xasbunallah wa ni'mal wakiil, mooy yàlla de moom doy nañu sëkk te mbir lu mu rëy rëy moom moo ko mën a fekk, moo ci mën a musle. alqarn wa suur alladi qaala allahu taala wa nufixa fi suuri. alqarn baat bi nee na mooy bëft bi rek ni mu ñëwee ci alquran, borom ne wa nufixa fi suur. kada fasarahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñii la ko yonent bi firee moom alqarn. kon ni mu waxee ci xadis bi ne Israfil sax na bëft ba bay xaar ndigalu yàlla, daa bëgg rek fàttalee ne bis penc moom soreetul. yonent bi ne indi na ci ay xadis ay bare di wax naa soreetul. loolu moom am na xadis yu bari yu koy wax. kon daa bëgg a fàttali àllaaxira rek ak nit ki bañ a daw ci ginnaaw àdduna bu ëppal. kon mbokk yi loolu mooy sunu xadiisu tay bi di sunu xadiisu fukkeel. di ñaan sunu borom rek lépp luñ ci def koor gi, lépp luñ ci def ci xeeti jaam yàlla rek ak ci xeeti nawaafil mu nangul ñu ko. bismillah. ñu tàbbisi ci heure yi dog yi ak heure yi xëdd yi. jàppal fukki fan ak benn ci koor 5h47 la xëdd di wees, 5h47 la xëdd di wees. 19h28 la ndogu di jot, 19h28 la ndogu di jot. kon li dalee ci 5h47 ba 19h28 mooy sunu koor. di ñaanal sëriñ Abdul Xuddus yàlla na yàlla sàmmal ñu ko ñu barkati Cheikh Xadim. am na solo lool wax dëgg yàlla, nit ñaa ngi jariñu ci xadiis yi. kon tamit képp koo xam ne am na ay laaj rek mën na ko jàll ci commentaire yi incha allah. ku ci am tamit leen looy félicité mën ko jaar ci commentaire yi. noo ngi leen di jaajëfal ba ëllëg incha allah ci yeneen tomb.